ci biir loolu yi dem ko gi ñu yóbbu ko mu jàll dafa am ay maanaam taxawaay yu ci mag ñi taxawaay yi nga xam ni mag ñi taxawoon nañu ci. léegi nag taxawaay yooyu Serigne Mbacke bi bind na lettre Cheikh Sidiya Baba def ko leeral mu mel ni dafa bëgg mu def intervention Cheikh Sidiya Baba ak jëmmi Serigne Touba am na lu ñu sequl kon seq googu moo waral biñu demee ba jaaxle Serigne Mbacke bi sa bind ci turu murid yëpp yónnee ko Cheikh Sidiya ab bataaxel di ko defloo intervention. dañu indi bataaxel boobu ak intervention bi nga xam ne Cheikh Sidiya def na ko ak tontu la ca tubaab ba tontu ak nañ déggee ñoom yoonu géej gi ak jëmmi Sëñ Tuubaa ci boppam nag moom nan la gisee yoonu géej gi lu ci ne ab bataaxal boo xam ne naa ko jàng fu ñu dégg. nee doga nag dem gi walaf nasraano te kon billaay ñëpp dem niiraan. bi tubaab bi woo sëriñ bi ba téye ko foofu ba mu dem Sëriñ Mbàkke Buso bind bataaxel bi ci turu murid yëpp Cheikh Sidiya la ko bind bëgg mu def intervention ci gàttal rek. li mu ko nuyoo ba noppi laaj ko mbir yi dana ko li waral bataaxel bi daal mooy dama lay xamal ne la sëriñ bi tubaab yi dañoo yónnee woo biñ ko woo mu ànd ak ñu néew ci ay taalibeem lu mat fukki murit képp ànd ak moom yenn ko ay bagages ba mu demee Ndar ñu dugal ñu denc ko ci ak kër gañ ko denc am na fa lu mat ñeent fukki fan yoo xam ne benn yoon lañ ci wax ak moom te wax ju néew la ñu wax ak moom gannaaw bi ñu jëlee ko fa yóbbu ko Ndakaaru yóbbu ko ci beneen dëkk bu sori boo xam ne xamuñ fu mu doon lii rek mooy gàttal leetal Sëriñ Mbàkke Buso léegi loolu moo sabab Cheikh Sidiya bind bataaxel amiru Ndar moom itam lii maanaam wax ji mooy ne ko léegi damaa bëgg nga xam ne kii di Ahmad Bamba bokkul ci sëriñ ñi nit ñu ñuul ñi nga xam ni bu ñu reggee dañuy bajantu ne ko na nga xam ni yoon wii mu soobu sunu yoon la xam nañ ko te li ma xam de mooy aw ay taxu koo jóg waxtaan na maa ngi xam naa li nekk ci moom wóor na ma ne aw ay taxu koo jóg léegi nag li ma bëgg mooy nga delloo ko ci njabootam boo ko delloo de mën naa laa garantel ni bu fekkee ne dangaa bëgg mu nekk Ndar toog fa te looy jël ci ay lempo ci nit ñi nga di ko jël ci waa këram danaa la ko mën a garantel bu fekkee ne toogul Ndar bu la neexee nga bàyyi ko fa mu nekkoon loo soxla nga di ko jël ci moom bu la neexee it nga indi ko fii ci gànnaar lii bataaxel la boo xam ni Cheikh Sidiya moo ko bind amiru Ndar daal ni ko wallaahi giñ na ci yàlla ni ko wallaahi maa aleykum wala ala gayrikum min hada al miskini birrun man ko giñ naa ci yàlla ni kii lor du bàyyi ko ci moom mu ko jëm ci yéen loolu tax ko loolu du mbiram waaye nag ñenn ci nit ñi añaan ñoo jaxase seen diggante ba ngeen yaakaar ci li ngeen ci yaakaar léegi nag borom xel ngeen xool leen ci seen i xel ba xam lu leen seen i xel di jox daal ne ko wasalaam lettre bi ba tey mooy lettre de intervention bi Cheikh Sidiya Baba bind tubaab bi tontu Cheikh Sidiya li mu ko tontu it mooy ne ko jot naa sa lettre dégg naa li nga ci wax waaye damaa bëgg nga xam ni dama laa bëgg a xamal tuuti ci Mouhamad Bamba damaa bëgg nga xam ne dafa soppiku sa gannaaw ndax ba mu doonee sa talib bi nekk ci sa léegi amutul maanaam dawul jéem dara andi ko nag bokk na ci liñ ko tuumaal nee nañ jël na wérdu tijaan te wérdu tijaan ku ko jël fii ci yoon wi ku ko jël ci réew mi rek da ngay dal ci suñu kaw ak dinu weddi loolu ba tey bokk dafa mel ni dafa jubloo jaxase ginnaaw nee nañ Cheikh Sidiya am na relation cëriñ ko dox diggante ma sëñ bi mu jublu ko woon ne ko dog na ci sa tarixa yi andi ko nag bokk na ci liñ ko tuumaal jamono bi ñu toll nii dañ ko wax ne ko moo sàmbalaw bi dañoo kompaloo buuru Jolof ngir daaneel si gouvernement bi ni ko lii moo sabab ma yóbbu ko Gabon tubaab bi loolu bind daa ne ko am naa tegtal yu wóor lii moo tax ma yóbbu leen Gabon moo sàmbalaw bi léegi nag am naa ci lu ma metti loolu ci yóbbu gi ma ko yóbbu ndax su ma sañoon ñëpp jàmm laay seqal ñoom aku yiw rawatina nag ku bokk ci say taalibe xam noonu la ko wax daa ne ko waaye nag yow na nga xam ne Mouhamad Bamba li mu def lépp yow sa yoon nekku ci léegi yow du tee kulare gi doxoon sama diggante yow day continue daa ne ko yow ndax xam naa yow ku baax nga lu baax rek ngay wut léegi tubaab bi loolu la tontu Cheikh Sidiya ne ko dinaa la yónnee benn kaddu sax ba nga xam ne léegi li ñu seqoon daal seq nañu ko waaye Mouhamad Bamba moom léegi du ma sax lii mooy bataaxel bi nga xam ne moom la amiru Ndar tontu jëmmi Sëñ Tuubaa nag ana yoon wi moom nan la ko jàppee ndax problème yooyu nu mu demee Sëñ Tuubaa lettre bii bi mu koy bind li mu ci wax mooy ki teew li muy gis ka fi nekkul bu nu koo gis daal di wax ne li dox sama diggante ak tubaab yi mbóot la mbirum yàlla la mu nekk sama diggante ak ñoom moo xam ne kenn xamu ko ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne man lu dul ak defar bëgguma ko waaye na seeni xel dal seeni xol sedd ndax man de sama der bii dee na ci mu jaaxaade gu ma jaxaat ak sama bakkan maanaam yëgatuma ak aw mitit mbaa bànneex yëgatuma ko ndax jaxaat na ma ak sama der boo dee na ba noppi loolu moom léegi na ngeen ko xam na ngeen xam ne maa ngi bokk ci mbooloo mi yàlla wax ni bal ahyaa'un inda rabbihim
léegi waxat saraful makaariha kullaha ila man zakartu lakal baariha ne ko mboolem yi ma doon naqari yëpp soppi naa ko mu jëm ci ñoom ñi nga xam ne ñooy noonu léegi loolu kon mooy lettre intervention yi amoon. nee doga nag dem gi wolof nasraano te kon billaay ñëpp dem niiraan. mag ñi kon xam ngeen ni sëriñ bi boobee muy départ ca Mbàkke Bari ci fukki fan ya ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum jay sasin ni ñu ko leerale woon dafa bàyyi njaboot gi ci loxol borom Daaru maam Cerno rakkam ci loxoom la bàyyi njaboot gépp bi mu nekkee Ndar te demagul ci la ko yónnee ab bataaxel teg mbir mi ci loxoom ni ko na xool fu mu nekk ak njaboot gi rek béréb yi ma sañcoon daal fu ko fi soob rek mën na faa dem toog fa ak njaboot gi bu àggalee nawet bi booba tukki bi mu ngi am ci mujjug nawet bi kon ginnaaw bu sëriñ bi tukkee borom Daaru des na Mbàkke Bari lu toll ci la mu war a mën a yeggalee nawet ba ndax nawet bi ci mujjug nawetub atum jay si la woon muy 1313 jooju am na sax ñuy nettali ni caddo yi dañoo yebal jur gi ñu ruur mbay ma ba mbay ma sax daanaka mujjul àgg. bi sëñ bi demee Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké nee na ma instruction maanaam ndigal yi njëkk a bàyyi ko ci gouverneur ñëw ci borom Darou Mouhty mooy ne leen Cerno na tasaare njaboot gi te jóg foofa mbaa bu ma ñëwee dinaa lakk kër gi ci seen kaw borom Darou Mouhty ni ndaw yo bu ngeen demee nee leen ko jóg gi moom danaa ko fi def ndax sëriñ bi moo ma ko digaloon waaye jëf jooju mu wax day xanaa day jaar ci sama néew ba noppi jox ko jëf kon borom Darou Mouhty fa la nekk ba nawet bi jeex waxtu ràññe la ko sëriñ bi bàyyee njaboot gi ba nawet bi jeexee nag la fa jógee ñëw Mbàkke Bawol. Karak la sunu maam Cerno gonte baari fanaani Tuuba apale naan ko aari. Karak la sunu maam Cerno gonte baari fanaan Tuuba apale naan ko aari. muri ngay roñ yéeri yóbbu be fa kër Sëriñ Mbàkke Maru Musoobe. borom Daaru nag ginnaaw bu loolu jàll amee la toxo ànd ak njaboot gi ak bagage yi dem Mbàkke Bawol. borom Daaru noonu la nekkee Mbàkke waaye musiba ya tarfa lool ci njaboot gi mbas mu mag a mag a mag wàcc ci seen kaw moo xam ne dem na ba xaw a jeexal njaboot gi daanaka. mu jàll wi Mbàkke Bawol bañ gu waa Mbàkke naa ako bul nu yóbbu biire maam Cerno yal jàll sañ ci tolloog Mbàkke ñu naa ko ab law nga nañ la sànki ba mu ñëwee noon ye di tex texi di ree naa koy dundul njaboot gi wéy dinañ dee Mbàkke la daam faati amal faati faato mooy magi maam Cerno su dundan yaatu Seex Bamba noon su dundoon kenn du ma xam moo tax ñun lem go jëm biram yàlla ko xam foofee la soxna faati panda njambale bay bëgga faatu Bamba moo ko jàllale Mbàkke la Seex Moodu ya daali baato fakka Sëriñ Moor soxna sekk maatu Seex Mustafa Mbàkke daldi wopp Seex Baaram Mbàkke wopp bay jodab lu mat juróom ñett na law fa mbas balaa ba tar na mooma an mbasam keroog la Cerno masa jooy ti duniya daldi garante dooga feeñ yu bon ya ni yàlla maag saa ande ji ak saa doomi jote ni doomi Bamba yi ran la ni jee Moor Mbàkke loo ma daan li xaamal Cerno mool daldi faatu jotaale far Cerno. ginnaaw loolu nag la maam Cerno toxu ci beneen bërëb bu nekk diggante Yaañ Ka ak Mbàkke Dimbu borom Daaru taxaw ci ndénkaan bi ko sëriñ bi dénkoon taxawaay bu mat sëkk murid yëpp it dajaloo topp ci ginnaaw topp gu rafet ki leen gën a soññi nag ci topp googi mooy sëriñ Mandumbe Mbàkke ba sëriñ bi fàddoo fàddute géej gi nag wuutal fi mbokkam mu tedd ba nga xam ne mooy maam Cerno Birahim ci ay doomam ak mbootaayam mu daldi jóg moom Cheikh Mandumbe taxawaat beneen taxawaay boo xam ne dafa mel ni musula def dara nangu la denc dara ngir taxawu mbootaay sëriñ bi di jox Cerno Birahim rek waxtu woo xam ne ñu bare bari ci nit ñi gëlëm nañu moo jóg taxaw tem ni jóg leen liggéey
liggéeyal borom Tuubaa dafa tukki rek waaye léegi mu dellu si te teg na fi ko doy sëkk jóg leen nu liggéey jox Cerno te ne sax am na si nit ñi ñoo xam ne tàmbali nañoo soppi ko booba di fexe seet yeneen waaye moom bokku ci te da doon soññi nit ñi ba soññ nañu bari ñu ànd ca loolale ànd ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa di jox Cerno. Sëriñ Mandoumbe ci ñi gënoon a soññ nit ñi ci ñi taxaw ci liggéey bi ni ko sëñ bi bëggoon topp ci ginnaaw Daaru ci la bokk moom sëñ Mandoumbe moo leen soññ ci leen ngeen wéyal liggéey bi te yeesal seenu taalibe moom ci jëm bopp mi mu jiitu ca fa jazaahullahu xayran. borom Daaru taxawit ci mbirum sëñ bi taxawayin bu rafet ndax diir bu sëriñ bi fàddoo ba nim dellu si dafa saxal di jàng lu junni salaatu najjana akub kaamil ginnaaw bu wàccee kaamil ba noppi def junni salaatu najjana kaamil bi moom mi ngi fi woon jëkk sëriñ bi dem bi fi sëriñ bi nekk ñu ngi ko daan jàng suba ak ngoon waaye julli gi muy salaatu ala nabi gi saxutoon jamono bi fi sëriñ bi nekk mën naa am sëriñ bi moo ko digal mu saxal ko wala moom ci jëmmi boppam mu digle ko ngir xër gum xër ci muccuk sëriñ bi akuk dellu si waaye borom Daaru noonu la tànne ay nit ñoo xam ni ñu yor daal di kaamil ji duñ ko sàggane wenn waxtu du suba du ngoon ka leen jiite woon mooy waxambaane wu baax wu dëkk Kokki ñu di ko wax Samba Diop ñu gën koo xam ci Samba Asta kon borom Daaru taxawaay boobu la taxawoon matal sëkk digganteem ak sëriñ bi sëriñ Mbàkke Buso moom itam taxaw lool ca nam mane kem kàttanam moom dafa tuxu dem kër Sërif Seex Bamba dem ca géej ga xaama jay sasi ñu teg ci ay fan kër ga daal di jommi téere yépp lakk mbër ma jommi ca yooya fan la ma sa xëy ba jaaxle banaa ko ñàkk Bamba dootoo baaxle duniya su doon këru saxoo ne dàkk kon Mustapha Makke këram lay dëkk duniya su doon këru saxoo di yaale xëyrul wara waa Makka duñ ko jaale ca moomaat la tuxu dem te waawoon fekki Sërif Mulaay ni adduna bon Sërif Mulaay def ko loxoom ci lépp mu defa jàngale te raw na ñépp Sërif Mulaay Naasiru ak Bu Kunta daanañ ko yéem ak Sayxu Mamar Anta diirub la Bamba am Gabon ak Galwa fala ko sax te mustaan dak balwa loolu mu waral Tuubaa dafa mujjoon mel ne luñ gàddaay am na ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Fall xonn daana fa ñëw di bale kër ga waaye bu dul loolu day mel ni dëkk ba dafa gàddaay kenn nekkatu fa moom la sëriñ bi wax ci bay yooyu naan xusóor yi xalat wala ahlu anni tafarraqat loolu kon daf ko séenoon ba wax ko jëkk muy am naka noonu sëriñ Omar Bousso bu sëriñ Bousso bi dem ca béréb ba ñuy wax Bousso bi ca tànku ndaam sëñ Mandoumbe dem kër ma géey ndaw Cheikh Ibrahima ma nga woon Ndar moom itam di dox ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi di leeral sëñ Ndaam Abdourahman nekk ndaam moom itam taxaw ci liggéeyam taxawaay bu mat sëkk muy jàngale alquran ndax ci daaraam ci fii la doomi sëriñ bi yëpp nekkoon ñu ëpp ci ñoom jamono booba ñu ngi toll ci ati jàng rek jàng alquran doomi murid yi it di fa dëkk di xëpp ci kawam ak doole ñu bare bari ñu àndoon ak moom foofee lañ mokkale alquran ci daara yi sëñ Ndaam Abdourahman jooje ci diir bii nga xamante ne ci la sëñ bi nekk ci àll bi métier moom it bàyyiwu ko giirug dundam sax na ci lu mat ñeent fukki at ak nangam di liggéeyal alquran ci jëmmi boppam ba sampu ci ay nit di leen liggéeyloo ci alquran moom sëñ Ndaam Abdourahman yàlla defal ko lool barke ci am njàngale defal ko kattan ci taxaw guddi naafila guddi mu daan naafila alquran ay yoon ci guddi gi bëccëg bi te loolu du yàq dara ci lim doon def ci jàngale ak toppatoo gan ñi ak toppatoo njaboot gi te it jeexiti coono it doo ko gis ci moom. Sëriñ Bachir nee na benn bis maa ngi waxtaan ak sëñ Ndaam Abdourahman
benn bis muy waxtaan moom ci taxawaay bi muy taxawaay yu bari yi muy taxawaay alquran nee muy ma loolu lépp di barkeb sëriñ bi la ak xarbaax sëriñ bi la ak teraangaam rek ne ko man de fi mu toll nii maa ngi jub juróom-ñaar fukki at waaye kaamil bi su ma ko taxawee ñaari rakkaay du ma jéeg ak coono ne ko tamoo ni man de gënumaa kéemaane Cheikh Ibra mi nga xam ni day taxaw ci liggéeyal sëriñ bi di liggéeyal jullit yi doomi buur yi dajaloo fa moom murid yi ñiy tarbiyewu yàlla tàggatal ko buur yi ak seeni surga yàlla may ko lool mu mën leen tarbiya loolu lépp ànd ak fu mu toll mi ngi gëstu mbirum sëriñ bi ak fan la nekk ban dëkk la nekk di wax ak état bi di leen leeral dëgg sëriñ bi di leen wax ni leen mën naa garanté ni bu ngeen ko xamoon du ngeen déglu waxi rambaaykat yi ci moom ndax loolu du mbiram yooyu yëpp ànd ak moom Cheikh Ibra muy yónnee ay hadiya yu baree bari di ko jox borom daru ndax sëriñ bi daf ko dénkoon muy dimbale njaboot ga nekk fa borom daru na ko ciy jàppale sëriñ bi dénkoon ko mu koy jokkal ak mbokk sëriñ Bachir ne maa ngi fàttaliku sëf yu bari yu mu daan yanu di ko indi Mbàkke di ko indi ci sëriñ Moor Jaara ngir jokk mbokk ngir wóotu sëriñ bi ci moom naka noonu may yu bari la daan may fuqaraa yi moom Cheikh Ibra ñi nga xamante ni dañoo ñëwoon ci sëriñ bi di sàkku si ndimbal bi sëñ bi demee mu mel ni dañoo am jafe-jafe loole lépp di daan taxaw di ko jéem a fànq di leen dimbale ndarit mu sonn fa lool yu bari fekku ci ndax murid talibi yu bari mbooloo mu bari ñenn ay maj soob lañ te mu nekk ci biir mbooloo moo xam ni foofee mu nekk xamuñ lu dul kaw muy defar sa kaw nii rek civilisation lañ xam waaye nag mu ànd ak ñoom ci muñ ak lu mu am nag di leen ko jox di leen jëriñ yu bare ndax booba lim boof di contrôler boromam ak ragal boromam ak màggal ko dafa ëpp doole ci moom lépp lu ñëw ci point cité àdduna mën leen ko jox ba dañu mujj wala la doon ak noonu ga dafa mujj soppeeku doon ak cofeem ñu ko fa topp bari mbooloo yu bari fàq topp si ko ñoo jëbalu si moom mu di leen yar di leen tàggat ci liggéey di leen yar ci ay teggin daanaka ci sababu Cheikh Ibra moom yi ci la gouvernement France demee ba xam ni nag lii ay rambaaj la ba tax ñu mujj dëpp seen xel ci xoolaat mbiri sëriñ bi ba loolu yi ginnaaw yàlla moo sabab dellu si sëriñ bi ci 1320 ñu tolloog 2 fukki fan ci weeru Shaaban sëriñ Bachir bi ñuy wax ci magi murid yi ci ni nekkoon wax na ni doomi sëriñ Xasan Njaay nee na ma bàyyam nee na ko na ngeen farlu ci fonk waxtu yi farata yi seen borom farataal ci yéen na ngeen farlu ci fonk ko ndax man kat ba ma aju ci sëriñ bi ba tey musuma digal dara lu koy bijjal njariñ li ma gis mu di ma ko digal mooy lu may jariñ man mii ci ak topp yàlla sëriñ Daru Asan ku ne xam na ko ca desiiti muy baax yu jëkk yi la bokk ab woorkat la ab taxawkatu guddi la du noppali ci njàngum alxuraan saxoo beru bari ay taalibe lool bokk ci ñi jëkk a topp sëriñ bi dund ak moom lu jege ñeent fukki at moom sëriñ Daru Asan sëñ Momar Jaara yónnee na ci moom te sëñ Momar Jaara doon ko moom tam ku bari ay jullee ki woor ak jàng alxuraan ak taxaw guddi ab dogam moom Mamor Jaara téeméeri rakkaa woon ci guddi gi yónnee na ci moom di ko wax ne ko dama daa gëj a gis ba muy ban delloo tontu la moom sëñ Daru Asan dafa nocc benn bijaaw boole ko bataaxal ba ne ko lii gan gii de moo dox sama digganteeg yu bari yu muy bëgg ku tudd ma fari njaay di kenn ci taalibe yu bëgg sëriñ bi lool te am diine nettali na ma man sëriñ Basiru ne moom ma fari njaay am na benn bés mu nekk fa abi muhammadil kuntiyu ci dëkk bu tudd njaasaan nee na ba nu toogee ba jataay ba wéet mu laaj ma ne ma ku di sëb sëriñ ma ne ko Seyxu Ahmadu Bamba nee na mu ne sëriñ bi ñu génne réew mi ma ne ko waaw mu ne dañoo yaakaar ne day nguur gi dañu ko bëgg a sànq génne ko waaye déedéet loolu du dara lu dul sabab su feeñ rek waaye liy dëgg
moo di yàlla mu kawe mi dafa won wàlli yuy am maqaama mu tedd fa moom te deesu ko amee mukk nag lu dul ci nattu bu bokk ci nattu ya gën a màgg maqaama moom yi kenn ràngulu ko ku dul sa sëriñ bii loolu moo tax nattu bii dal ci kawam waaye nag dana dellu si ànd ak ku mucc te yàlla dana ko defal ak nangu ci kaw suuf itam rawante na nag Sénégal te barke it ci loxoom lay nekk ci ku ko topp te kenn du mën a xëccoog moom loolu ci sababas loolu nga may gise du ma bëgg samay taalibe bokk ci waa Sénégal déedéet ci gannaawam rek kay ndax koo xam ne bëgg na loolu itam du am benn njariñ ndax moo ko moom ci loo xam ne yàlla moo di ka ko jox moom ma di aju kowe ba tey nee na ku ñuy wax Abu Muhammad al Kunti te nit ñi xamee ko ci Bu Kunta mu nekkoon foofee ci Njaasaan ci wetu Tiwaawan am na lu mu seere woon ci sëñ bi te loola mooy kenn ci sunu mbokki taaliba yi ne damaa dem di ko siyaare mu ne ma waaw ana sëñ bi fekk na moom booba xam ne ne sëñ bi moom ma nga ca tukki ba waaye teewul mu laaj ma ko ne ma waaw ana sëñ bi ne ma ne ko sëñ bi de tubaab yi yóbbu na ko mu ne ma déedéet yóbbuwuñ ko de mu ne ko loolu kon lu am bopp mu ne ma sëñ bi ci boppam moo demal boppam di seeti béréb bu neex a liggéeyee ndax mu liggéeyal fa boroomam taalibe bi ne fekk fa ma toog nag maa ngi dégg ay nit ñuy wax joo xam ne man mënu mu caa xam dara Bu Kunta ne ma waaw xam nga waxinu gaayooyoo xam nga gaayooyu lu ñuy waxa mu ne ko déedéet mu ne ma waaw ndax seen waxin du seen waxin daal di ma ne ñooñu samay taalibe lañu te dañoo bàyyi ko fu sori ndax sëñ bi laata muy dem dafa samp ab làkk boo xam ne ko wërale réew mi benn sëriñ mënu fi amub donga ba keroog muy ñibbisi moom sëriñ bi moo tax nag man ma génn làkk bi sëñ bi làkk ba ci bitti nag ma amee fay donga ñu ñëw di ma fekk si nag nga xam ne ñoom fa ñuy bàyyi ko jëm si ci man bala ñoo ñëw daañu am ci yoon yi weer mbaa yaari weer. kon magi murid yi ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee dafa mel ni seen pas-pas dafa gën a yokk waaye dara manqué wu ci